asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak si sa sant di leen baalu àq te di leen baalu àq. Abdou Aziz Fall mu ngi nekk benn ndaw bu nekk Tambacounda di yëngu ci wàllu boulangerie ak wàllu viennoiserie et puis tamit di yëngatu ci wàllu économie am beneen facette bu nga xam te ni c'est politique comme nga di jàppale. Son Excellence le ministre Sidiki Kaba ministre des Forces armées loolu daal ñu ngi ciy yëngatu di ko jàppale daal kooku ci côté Tambal mais nag am na yeneen facettes yi nga xamante ni ñu ngi koy yëngatu ci biir réew mi daal ak ci bitim réew. Serment imam yi ñoom ñëpp à l'unanimité ku nekk wax na ci wàllu violence yi faite aux femmes ak wàllu rey yooyu yëpp lu ci islam wax rek moom moo ci nekk parce que islam lu mu wax dafa leer. Nee na ku rey dañ la war a rey nit ki soo ko jamee dana war a natt la nga ko jam fa mu toll ñu def la même chose kon yàlla moo ëpp yërmande ñëpp moo tax tam wax yàlla ak sariya foog réew mi dellu ci ndax tamit dañ nekk ci benn dëkk bu nga xamante ni à 90% comme musulman kon tey sariya war nañ ko xoolaat ñu ngi koy mën a fexe ba appliquer yenn yi. Ci suñu loi yi règlement yi. waaw kër diine moom matukaay yu ñu si jël comme parce que fii boo nee Touba ni Tivaouane parce que ñoom ñu ngi xool à chaque fois ñu ni bennoo di rafetal di boole seen énergie pour l'islam di jëm kalam gi diine gi dem kalam ñëpp nag bu leen fekk woon ci lancé boobu rek dina gën a yomb te encore tamit commission bi ñu ko gën a yaatal rek mu ubbeeku. bu ubbeekoo yaakaar naa dina baax ndaxte comme que ñun ñëpp lislaam rek moo ñu tax a jóg te diine gi benn la alxuraan gi benn la ñun ñëpp sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu wasila ñëpp yëpp convergence yëpp fa la jëm ah kon kay wax dëgg yàlla kay bennoo war na mën a nekk na gars yi ubbi rek yaatal rek wante nag moom Touba ak Tivaouane moom ñu ngi leen di jox mention spéciale parce que du ñu ànde moom baax na rafet na macha allah. waaw loolu nag mu ngi suñu bopp parce que gina jege gina yey Thiès nag suñu dëkk la yàlla dogal na Thiès laa juddoo mais Tamba laa yoroo lu ma xam Tamba laa ko xamee lu ma am Tamba laa ko amee maa ngi yëngatu nag ci facette yu bëri mais Thiès nag bu yàggul rek def nañ fi benn investissement bu benn boulangerie pâtisserie bi nga xam ne ñu ngi ko def quartier R100 vraiment tamit ñoo population yi accueillir ñu macha allah. bëgg liggéey bi ñu fas yéene créer ci ay emplois yu bëri des emplois directs et indirects vraiment daal tamit ñu ñooy et puis créer la valeur ajoutée parce que tamit am na loo xam ne gouvernement mënu ko opérateur économique comme na ñoom ku nekk dafa war a jël ses responsabilités maanaam pour pousser emploi nag mooy créer ay barab yu nga xam ne xale yi dinañ ci mën a yëngatu ñun nag sur yooyu lañ nekk def nañ fi benn Thiès bu yàggul ci weeru koor gi au quartier R100. waaw bon partenariat nag bon xam nga tey bëri na ay leviers yi nga xamante ni ñu ngi fii yi nga xamante ni ñu ngi jàppale ndaw yi ñu ngi jàppale entreprise yi pour la lutte contre l'immigration clandestine le bureau de mise à niveau yooyu yëpp ñu ngi fii vraiment ay leviers lu nga xamante ni ñoom tamit ñoo war a gën a ubbi rek ñoom ñoo war a gën a ubbi pour nit ñi xam quoi parce que nit ñi tamit am na duñ xam. comme nag fa la ne aw pour def nangam ak nangam mais nag moo tax loolu nag état di si war a gën a communiquer su ko defee rek emploi yi société yi dina mën a bëri emploi yi mën a génn et tout ça. affaire Alioune Sall bi boobu parce que comme moom tamit nu mu tontoo leer na parce que yaakaar naa tamit bu dee tasum xibaar maanaam dafa am ñaari parti yëpp da nga ko war a respecté parce que boo laajee kii da nga war a laaj kële. boo laajee ay observateur yi da nga war a laaj indépendant yi laaj ñëpp y compris tout le monde mais nag boo defee benn pàcc rek génne ni lii la Alioune Sall daal lu ko mën a ti daal dañ ko résumé rek lu dul lu mu nekk ndakku ñiitu réew mi loolu dong la parce que moom il a eu tort parce que c'est lui rakk Macky Sall léegi nag Macky Sall nag boo ko mënul jot nag il faut nga jëm am ci famille am wala ngay aw ay raccourci pour def ji ceci wala cela mais daal ñu ngi kii nii parce que moom tamit comme que nee na dina porter plainte au niveau de
du Sénégal et puis et à l'étranger ay conseillers bi yëpp jug nañ takku taxaw pour leeral affaire bi loolu moom yaakaar naa kon jaratul coow jaratul yenn yi. dialogue national bi nag baax na parce que tey opposition comme pouvoir ñëpp dañu war a toog parce que Macky Sall li muy am na ko ba pare parce que yow woote ngay élection gagné bu leer boo gagné bu leer naññi ak pourcentage bu nga xam ne 58 virgule nangam % léegi ba pare nga tourné waat ni réew mi kaa lañ waxtaan kon kooku gëm na dialogue léegi dialogue bi nag dañ ci war a wax parce que tey réew mi li ñu war a waxtaane bëri na parce que man lu ma gën a jaaxal sax si wàllu élection maire parce que man Tamba laa dëkk di xam lu fa nekk maanaam tête de liste dafa war a nekk maire yooyu yu jar a waxtaan parce que pouvoir comme opposition war nañ si toog waxtaan nga xam te ni problème du amati bu nee diw moom mooy tête de liste parce que nit ñi bu ñuy wootee dañuy parce que tête de liste ba doo dañuy wooteel parce que kooku peut-être personnalité bu nga xam ne dañ ko wóolu wala nangam ak nangam mais bu ñu defee ba loolu ba pare ñu ne non conseil municipal mooy toog préfet ñëw ñu def élection maire léegi si biir day am ay problèmes yi nga xam ne day jut souvent problème xaalis kii di jënd conseil bi kii di jël conseil yi ñuy yóbbu ay hôtel di def nii maanaam mu mel ni ñu nekk marché ba tax na maire bu si falu fi mu ne nii boo toogee tamit doo faaleeti population doo faaleeti kenn parce que da nga naan yow sa xaalis rek moo la fa parce que yow ñu la wooteel comme nag pour nga nekk maire yow da nga ni naa fay da nga ni naa jënd kon loolu lu jar a waxtaane la te et puis tamit lu ñaaw la si démocratie gënte ak maître Sidiki Kaba le ministre Sidiki Kaba ministre des forces armées di nit ku baax nit ku am diine nit koo xamante ni saa boo toogee si jotaayam di nga defaraat sa toogaay ndax yaru gi ak bëgg doomu aadama ak maanaam moom ak nu mu gëmee ni maanaam nit dafa war a am dignité nu mu gëmee dignité doomu aadama parce que ce n'est pas pour rien que comme nag mu def carrière bu mu def si les droits humains maanaam si ak wàlleefu doomu aadama moom dëkk gëm ba pare jógee si yooyu Macky Sall woo ko ni ko yow dama bëgg nga ñëw dimbale ma pour teel ma Tamba boobu nag bu nekk si boo ñëpp amul xaaj amul seen képp kum yaakaar ni nekk kii personne ressource la ba nga xam ne mun na defar Tamba wala mun na indi benn contribution ci Tambacounda comme naa jege na la woo na la kon mun ñu lu dul ci ko ñaanal yàlla rek yàlla moom bu mu jéemati li mu tëlee te vraiment tamit li mu def si wàllu jeunesse kàddu gi benn la parce que waxuma la Tamba sax mais au delà de Tamba lépp li nga xam ne mosquée yëpp réhabilité na ko comme nag carrelage comme nag jàkka yi mooy lal tapis yi jeunes yi mooy joxe liggéey les femmes les jeunes les adultes même ba lu mu si gën a yem sax bii passé rek suñu hôpital Tambacounda bi ñëpp xamoon ne amoon nañ ay problème groupe électrogène yu demee noonu mais groupe bu nekk hôpital principal Dakar capacité bu toll noonu la jël indi ko pour Tambacounda ba pare ak yeneen yi nga xam ne mu leen ci wax ñu leen ci wax lu bëri te kooku daal vraiment tamit man bu ma doon wax si moom du jeex parce que vraiment ni ko bëgg Tamba la kooku nag Tamba ñëpp ñoo ko war a jàppale parce que Macky Sall bu muy nekk bu fi Ablaye Wade nekk waa Fatick dañ ko jàppale mu defal Fatick Idrissa Seck waa Thiès dañ ko jàppale mu defar Thiès Bécaye Diop waa Kolda dañ ko jàppale woon mu defar Kolda kon képp ku nga xamante ni je lance un appel képp ku nga xamante ni doomu Tamba nga képp ku nga xamante ni Tamba am na benn parcelle si sa xol dama bëgg nga jege si Sidiki Kaba jàppale ko ndax jàppale Sidiki Kaba muy dëgg jàppale Tambacounda parce que tey li muy def moom la ko yàlla jagleel te mu ngay def ak xol bu set ak yaru ak laabiir kon nag képp ku nga xam ne am nga parcelle pour Tamba rek si sa xol vraiment war nga ko jege jàppale ko parce que jàppale Sidiki mooy jàppale Tambacounda te ñun nag amuñu dara lu dul Tamba parce que man ginnaaw yàlla ak yonent bi lu ma am Tamba laa ko amee lu ma xam Tamba laa ko xamee mais sant yàlla parce que ñun tamit mujjee woon possible bu réer parce que tey mënuma wax tamit te waxuma ci alaaji am dëggay Tamba moom mu nga xam ne tey ginnaaw yàlla ak yonent bi dañu am Tambacounda moom la parce que moom moo téye woon économie bi
parce que man la preuve année ko man four bu ma nekk à Tambacounda 1972 da nekkoon boulangerie te man maa ngi judd 78 kon kooku mag na ma ay at yu bëri yàlla di dem ba 2011 ma reprendre ko pour def ko boulangerie pâtisserie ba pare tudd ko muy kay Tamba parce que àdduna bi tamit ñëpp fu ñu war a gisee maanaam fu nga xam te ni mag ñi awoon na fa ñu tam dañ fa jéem a teg suñu tànk yi ba pare mu nekkoon mag ñu baax ñu nga xam ne ni yem pa El Hadj Moustapha Kaba yem Amadou Gueye yem pa El Hadj Tall maanaam mag ñooñu ay référence lañu woon maanaam si wàllu industriel si wàllu commerce créé woon benn compagnie bu mag bu ñuy wax compagnie sénégalaise du sud-est ba pare duñ créer ay emploi di créer la valeur ajoutée parce que am na loo xam ne état mënu ko sénégalais yi ñoom ñoo ko mën comme na les commerçants ñoom ñoo ko mën les industriels ñoom ñoo ko mën kon nag ñun ñëpp dañu war a jël ay références si mag ñooñu parce que tamit nag wax dëgg yàlla tamit liggéeyu mag ñi ñun nag si lu ñu war a tënku te buñ si tënkoo rek dinañ gis yoon bi vraiment maa ngi sant di gërëm di ñaanal ñëpp korite jàmm bi yàlla bu mu nekk suñu mujjum korite yàlla nañu ko yàgg a teewe yàgg ko war ci barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf